di contane ci bes bi ci septembre mandeng li fi am tay yakar na ni geej na fay am ndax mbolo bu fi tollu geej na fay am lol li nak dañ koy gëreëmé rek wa collectivité mandeng té nga xamné moy secrétaire général bi muy Aïdara Diop tok ni sama wét ak ñom Babacar Gueye mi nga xamni moy ré culture ci maire Mbour man nak sama présence fi yakar na ni xam nañ ko ndax collaboration bi ñu xam ni mom lañu and ak collectivité mandé and ko wa septembre mandé yag na partenariat bi dañu ñaan yalla rek mu gëna yag ñu diko def ay at té yalla mussel ñu ci mbass mi contane nañu nak trop ndax invitation mu melni di sagal nañu ko sagal ko suma délégation bi ñu andal yakar na ni tay ji bes bu reey la bes septembre mande mom ñep xam nañ ko bour mom lo mëna def bu septembre jotté rek dang koy bay manam nga ñew fekk ci ñepp ñu ngi gëremat ñepp dal di gërem président collectivité mandeng di gërem secrétaire général bi bayiwu ñu kenn dal di gërem aussi suñu mbokk suñu jigéen ñi nga xam nañ vraiment am ñu rafet ndax li culture la mom rek lañu am bu ñu ñaké lepp culture rek lañu am di ci contane nak bu baaxa baaxa baax di gërëm ñëpp wa salaam.